asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi nuyu nañu leen ginnaaw bi nu sante yàlla jullu ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp nu bokk ànd bàyyi xel nit lépp loo xam ne nit mi ngi koy daganal ci diina yàlla ji na fekk na tukkee ci ndigalu yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. mbokk yi maa ngi leen di wattandikuloo sama bopp ñuy daganal ci diina yàlla ji loo xam ne yàlla daf ko xaraamal. mbokk yi maa ngi leen di wattandikuloo ngeen di xaraamal ci diina yàlla ji loo xam ne yàlla daf ko daganal. mbokkum jullit wallahi alazim diinay suñ borom ji képp ko fi xaraamal lu yàlla daganal dinga ko layoog moom ëllëg yowmal qiyaam, waaye képp ko fi daganal lu yàlla xaraamal dinga ko layoog moom ëllëg yowmal qiyaam te kenn du ko fekk. mbokkum jullit maa ngi leen koy bàyyiloo xel. léegi nag li nga xam ni mooy li wér tey dëgg jóge ci yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam mooy nit di sujjootal moroomu nitam loolu dafa xaraam. yàlla daf ko dàq ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. loolu mooy liy dëgg doonte boo ko waxoon tey mu am ñoo xam ne duñ nangu duñu d'accord, doonte boo ko waxoon it ñu ne la déet, waaye nag liy dëgg mooy yàlla ak yonentam bi dañoo dàq dañoo xaraamal képp kuy sujjootal mbir mu dul yàlla subhaanahu wa taala. yàlla suñ borom bi nee na mbokkum jullit yàlla nee na laa tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabuduun. yàlla nee na bu leen sujjootal mukk jant bi mbaa weer wi, bu leen ci sujjootal dara ci ñoom ñaar, ndax ñoom ñaar ay bindeef lañ comme ni ma leen bindee yéen doomu aadama yi. kon yàlla mu ni bu ngeen di sujjoot na ngeen sujjootal yàlla mi nga xam ni moo leen bind. mu ni su fekkee nekk ngeen ñu nam ma jaamu yàlla te nam ma wéetal yàlla te bañ a bokkaaleek yàlla. noonu la ko yàlla waxee. yàlla mu ni su fekkee nam mu ngeen a nekk ay jaamukatu yàlla yuy wéetal yàlla te bañ a bokkaale, bu leen sujjootal jant, bu leen sujjootal weer, waaye bu ngeen di sujjoot na ngeen sujjootal yàlla mi nga xam ni moo leen bind. loolu mooy kàddug suñ borom bi. mbokkum jullit mbokk mi xadiis a ngi boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Muaad ibnu Jabal yàlla na ko yàlla gërëm. mbokkum jullit xadiis bii ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibnu Abi Awfa yàlla na ko yàlla gërëm. ibnu Maaja soloona xadiis bii ma lay bëgg a wax. al Bayhaqi soloona xadiis bi. mbokkum jullit Muaad nee na ba mu jógee Shaam dafa ñëw fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog, mu nuyu ko daal di koy sujjootal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa haada yaa Muaad. mu ni ko lii lan la Muaad, lii lan la. Muaaz ni ko dama demoon Shaam fekk waa Shaam di sujjootal seeni kilifa ak seeni sang ak seeni mag. mu ni ko man nag ma bëgg bu ma dellusee ma di la ko defal yow rasulullah, yow mi nga xam ne yaay sama sang yaay sama kilifa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fala tafaalu. mu ni ko bu leen ko def mukk. mu tegal ko ca ni ko fa inni law kuntu aamiran ahadan an yasjuda li gayrillah la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. mu ni ko Muaad lii bu leen ko def mukk, ndax man dey su fekkoon danaa digal kenn muy sujjootal lu dul yàlla, muy sujjootal ku dul yàlla, kon danaa digal jigéen muy sujjootal borom këram, waaye nag digaluma kenn muy sujjootal ku dul yàlla subhaanahu wa taala. loolu mooy xadis bi ma lay njëkk a wax ci xadisu rasulullah. bokkum jullit beneen xadis a ngi boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Anas ibnu Malik yàlla na ko yàlla gërëm. xadis bi imam Ahmad solo na ko. mbokkum jullit dafa am benn nasaraan boo xam ne dafa amoon géléem
gëléem gi moo koy liggéeyal moo koy defal lépp ñu xëy benn bés gëléem ga lànk nangootul dem tool nangootul ku ko war dëgër lool kenn mënatul ci gëléem gi dara maa ngi wax nasaraan sax waaye kenn ci waa ansaar la kooku waa ansaar boobu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat gëléem gi ni ko kat sama gëléem gi day daf ma daan dimbale ci tool yi waaye nag fan yi dafa lànk dematul su ma ko bëggee war mu bañ moom daal metti na ci man lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg fekk mi ngi toogoon ak ay saxaaba mu ni saxaaba yi jóg leen nun ànd dem bi nu àndee dem ca gëléem ga ba ñu àggee ba gëléem ga gis yonent bi alayhi salaatu wassalaam gëléem ga dafa waaxu ba ci kanamu yonent bi daal di sujjootal yonent bi dégg nga ko de bi loolu amee saxaaba yi ci boppam ñoo wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonentab yàlla bii bàyyi ma bii nga xam ni amul xel ñëw ba ci say tànk sujjootal la te ñun ñii di ay doomu aadama ëpp ko xel fopp kon dey ñoo gënoon a yey ci di la sujjootal yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen laa yasluxu li basharin an yasjuda li basharin mu ni leen walaw saluxa li basharin an yasjuda li basharin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min idami xaqihi alayha mu ni leen déedéet sujjootal mbindeef ci mbindeef baaxut daganut mu ni su fekkoon dana dagan nit di sujjootal nit kon danaa ko digal jigéen muy sujjootal borom këram ngir àq ji nga xam ni rëy na lool nekk ci borom këram kon loolu leer na kon bokkum jullit liy wér tey dëgg mooy nit sujjootal moroomu nitam yàlla bëggut ko daf ko xaraamal yonent bi alayhi salaatu wassalaam bëggut ko nee na daganut léegi nag man ma leen di dénk sama bopp lépp lu waay di daganal ci diine suñ borom ji mbokkum jullit na ko xam ba mu wér ko ni yàllaa ko daganal mu ñëw di ko fàttali waaye nag di jéem a xaraamal lu yàlla daganal wala di daganal lu yàlla xaraamal ci diineem ji wallahi képp ku koy def dinga ko layoog yàlla ëllëg ci kanamam yowmal qiyaam fekk booba kenn du tal kenn mbokkum jullit loolooy dëgg doonte am na ku koy bañ wala am na kum dul neex wala nangam sangam waaye liy dëgg mooy nit su jootal nit dëgganut ci lislaam yi suñ borom ji loolu mooy liy dëgg yal na nu yàlla boole defal jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu